sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara. waaw ni ñu waajalee gàmm gi moom mooy daanaka rek di waajal lu ñu xam te miin ko te xam bu baax fi ñu koy defee te it miin bu baax fi ñu koy defee te ñu xam ni waaj gi sax li tax muy gën a yomb mooy lépp luñ ci def rek dañuy xam ni ci suñu bopp la jëmaat moo tax boo waaj liy jëm ci yow moom day yomb lool te wax dëgg yàlla day féex lool ci sa xol te da ngay am contentement waaj ko waaye gis nañ ni wàccaay bi am na tawféex lool te yomb na ci ñu ne ci wàccaay bi ndax miin nañ ko daal waaw. alhamdulilah ñu bëgg a laaj ñaata mbana ngeen fas yéene toog jëm ci wàllu añ bi. waaw añ bi nag ñu ngi bëgg a taal fukki mën ak benn incha allah di xaar nag bu gan yi yokkee ñu yokk ko rek incha allah. bi dañu ciy sant ba fi Serigne Saliou jugee ñu ànd ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke di ñaan suñu borom yokk ngërëmam yokk ay leeram nga xam ne bis bi musaana jot day yëkkati aw nag jox ñu ànd ko ñun ba mu jeex bi mu fi jugee taawam bu baax bi di Serigne Khadim Mbacke ànd ko ñun jox ñu si ndigal yeesalaat ndigal la Serigne Cheikh yi yeesaloon ci ñun kon nag loolu dañ ciy sant ndax yoonu murid moom bi dong lay doxee mu ndigal kon ñu ngi tuubaat bu baax nag ci kàddu yi mu mel ne ñu fekk si fii jëwriñu waa ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seex muy Ajuma Njaay ñoom sëñ Aline Diouf féete Nooru Daara ni teg sax ko ñoom ñëpp ñu fekk si ne ànd ak ñoom liggéey bi ñu ànd ak ñoom liggéey bi tey muy waa Nooru Daara ni Touba gii Touba ku xam gàmm gi xam ne ñoom dañ leen a teg ca kaamil ba teg leen ca kafe ga teg leen ca yeneen séddale yooyu waaye ren dañ ñoo jëlaat yokkaat ñu ci waañ wi ne da ngeen ni fekkaat ànd koog waa Ndakaaru kon loolu tawfeex lañ ci am gis ngeen fii dara manqué wul waaw kon nag ñu ngi ci sant bu baax a baax di yéen di leen sant tey Touba nag bu baax ci kàddu yi. macha allah si Cheikhouna kon site bii di Khelcom Xibaar TV loo ci wax. waaw site bi moom wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu ndax lépp luy yaatal liggéeyub Serigne Touba bii loolu dañ koy rafetlu ndax lii dafa dëppook jamono te day mel ne lu baax jiwaane ko ba keneen man caa roy def lu baax loolu dara ëpp ko tiyaaba ndax ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daan na wax ne képp ku dégg luy jariñ sa mbokkum jullit nga jotli ko doon te benn addis la lu mu ndaw tiyaaba ju mu ci am man nga jaa am ko ndax nit mën naa dégg tey njariñ lu jóge ci suñu borom war ab addis jotli ko keneen ku ko gën ko saa ji jariñu kon nag loolu day wane ni yéen ñii seenu taxawaay bi daa nekk ci taxawaay boobu muy wane lu baax te wane lu baax nag yombut waaw yombut kon nag li ngeen taxawal ñi dañ leen di ñaanal ñu dem ba dégg leen fu gën a kawe fi ngeen nekk ba ngeen lépp li Serigne Touba sumb ci yoon wii te Serigne Mountakha nekk ci fuñ ko war a feeñale yéen a ngi gën a àgg fa kon nag loolu ñoom ñoo leen koy ñaanal bu baax te tey Touba ci kàddu yi lépp lu ci dëng daal ñu xam ne suñ jëmmi xeebu yi la amoon nañ yéene yaatal ko te ni ñu ko waxee woon sax xëy na waxewuñ ko noonu waaye xam-xam beeku ma tawut ñu ngi Touba net ñëpp nag. alhamdulilah niñ ko waajalee mooy niñ ko gisee nii rek niñ ko gisee nii rek soxna yi nekk ci jóor yàlla rek di liggéeyal sëñ bi daal bëgg nañ ci lépp rek waaw gàmm gi daal chaque année ni lay demee te chaque année aussi day gën a yokk dañuy ñaan sëriñ bi rek chaque année ñu koy gën a mën di gën a ñëw ak ni situation bi demee nii mu gën a yokk xéwal yi di gën a yokk ba ñuy dem ba bu ñu xëyee jour gàmm di berne fii ba fii loolu la ñuy dagaan sëriñ bi daal ñaan nañ ko wax dëgg yàlla. semence bi yéen laaj yow looy soññ sa morom soxna yi pour ñu gën a waajal bis bi gën a fonk gàmm gi. waaw soxna yi de ay jàmbaar lañ moom wax fa dëgg yàlla ñoom mënoo leen wax lu dul jaajëf ndax bàyyi sa yitte rek ñëw ci liggéey sëriñ bi rek leneen la wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ moom wax fa dëgg yàlla xanaa di leen gën a dolli rek ñu gën a jaajuwaat te xam ni liggéey sëriñ bi amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te tamit amul xaare dinañ soññe nag moom mais kenn du xaare waaw dañ ko xamee noonu. sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara